أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على أشرف الخلق سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الكمل صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه رضوان الله عليهم أجمعين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu fas yéene ñëw ci benn laay biir incha allahu taala boo xam ni dañ see joxoñ kilifa gu yàlla baaxal kilifa gu yàlla sànni si jamono ngir dimbali ñooñu jamono j'ai nommé sang bi Diop nee nañ ko le sauvetage des cœurs et des consciences kon nee nañu à chaque époque Allah déploie des hommes capables d'éclairer les cœurs égarés et de réajuster la boussole des âmes ñu ne kon jamono ju nekk yàlla sunu borom mu baax mi comme ni ko yonent bi jàngalee ci yonent bi ci hadis mu ne téeméeri at ñu nekk yàlla dina am góor gu mu yabal ci jullit ñi kookoo nar a yeesalaat diine jullit ñi kon jamono ju nekk yàlla dina wàccee ay góor yàlla yoo xam ni dañuy mën a dimbali xol yi pour leeralaat leen xol yi wala boog nit ñi seen ruux yi bu ñu nekkoon busol bi mën na jékki-jékki magnétisme bi jaxasoo aiguille bi di dem ci sens yëpp foog mu am nag ñoo xam ne ñoom ay spécialiste busol lañu xam magnétisme ni muy doxee ñoom ñooy ñëw réglé waat ruux yi comme El Hadj Malick Sy radiyallahu ta'ala anhu l'a été pour son époque comme ni ko El Hadj Malick nekkee woon sang bi Diop est aujourd'hui un véritable sauvetage vivant sang bi Diop texe guy dund la di dox ci kaw suuf la un guide profond pour cette génération plongée dans les méandres de la passion de l'ignorance et des illusions modernes kon nee nañu sang bi Diop maanaam un guide profond njiit la boo xam ni wala boo gindekat la boo xam ni wala àndandoo la boo xam ni wala sëriñ la boo xam ni bu xóota mbir rawatina nag sunu génération bii ñi nga xam ni dañoo nuuru dañoo lab ci lan ci bànneexu bakkan yi dañoo lab ci lan ci réer dañoo lab ci lan ci yu bëri yu ñu foog yu am la te amul li ñu woowe illusion mooy ay def le yoo xam ne nag jamono ji moo ko sotti ba mu fees dell kon sang bi Diop nee nañu il rencontre des jeunes qui ont glissé loin de la lumière day dajeek ay ndaw yoo xam ni dañoo tarxis sori leeru alquran ji lool kii lan boivent dañuy naan sàngara fume di tux laisse la prière s'effacer ba ñi bàyyi julli se noie dans les turpitudes des plaisirs charnels ñoo xam ne ñooñu dañuy dem lab ci géeju bànneexu bakkan yi ak bànneexu yaram yi maanaam bànneexu sëy te duñ ko def ci yoon maanaam njaaloo di fooye seeni bopp waaye nag li si yéeme il ne les condamne pas déedéet du la saaga de naan yow da nga yàqu de ça c'est fini non il les arrache avec une douceur ferme da lay génnee ci yooyu nga nekk génnee bu wér péng waaye nag ni mu koy defee moo yéeme te rafet day ànd ak teey comme un chirurgien du cœur comme ni nga xam ne chirurgien buy nekk ci hôpital bi buy opérer xol ni muy teeyee pourtant xol bi mën na am feebar moom chirurgien bi foog mu dem opérer ko waaye nag ndànk la koy defee te pourtant affaire bu délicat la nekk di def donc il les arrache comme un chirurgien du cœur à ses profondeurs sombres si xóot yu sori yooyu ñu nekk yu lëndëm yooyu il réveille la foi endormie moom day fekk sa ngëm yàlla dafa nelaw mu yee ko da koy këpp tak yeewul sa ngëm yàlla mooy yeewaat rallume la flamme intérieure day taalaat cofeel bi nga xam ni moo war a nekk leer buy takk ci sa xol bi avec des mots simples nag mais qui frappent là où il faut moom day wax ak yow du la wax ay wax yu kawe de ay naan la ay wax la ay termes techniques yoo xam ni kenn xamu ko déedéet ay wax yu leer waaye wóor yooyu yu mbang lay def ci biir xol bi da lay yee ñu ne waat mais ce n'est pas tout yamul ci loolu de il rencontre aussi des savants day daje ak ay borom xam-xam il y en a deux types ñooñu nee na ñaar lañu ceux qui ont étudié des textes ñi nga xam ne dañoo naan téere yi ba ne ar
appris la grammaire arabe jàng grammaire arabe à la perfection ba mokkal ko xam ko lu muy dox ba xam sax cosaani téere yi nga xam ni ci yooyu la borom téere yi sukkandiku pour di bind règle yi qui pense avoir atteint les sommets ñooñu nag borom xam-xam yi ñu wax ni ñoom yaakaar nañu ñoo teg tànk ñëpp ci wàllu xam-xam day sànn mais nag malheureusement reste enfermé dans la prison de l'ego et de l'ostentation mu ne waaye nag ñooñu ndeysaan dañoo nekk ci benn kaso ci ban kaso kasowu maanaam di gis sa bopp kasowu ostentation maanaam ngistal ak ndéggtal ñii mooy benn xeet ci borom xam-xam yi ak tamit et ceux qui sont ivres ñi nga xam ni dañoo man di def ratatatatat de ce qu'ils croient détenir en force spirituelle dañoo man di tat ci li nga xam ni moom lañu yaakaar ni moom lañu am ci doole yi maanaam ci doole yi ni ñuy woowee spiritualité ci wolof maanaam daal ci doole yi baatin daal mun nañ ko woowee noonu convaincu qu'il brille déjà ñooñu moom dañoo yaakaar ni ñoom ñu ngi tàkk mais qui ne dessoule qu'en le fréquentant puisque dañoo mandi tubaab li ñu woowee dessoulé mooy sa mandi gi rees mais qui ne dessoule qu'en le fréquentant ñooñu bu ñu dajeek sang bi Jóob la seen mandité bi di rees c'est seulement à son contact bu ñu dugganteeg moom qu'il réalise les limites de ce qu'il croyait savoir si ñu xamee ni que ndekete li ñu foogoon ni que xam nañ ko yëpp bu dee téeméer la ñoom benn lañ ci xam sang bi Jóob avec les clés secrètes qu'Allah lui a confiées am na moom ay caabi secret yoo xam ne yàlla da ko dénk ouvre ces cadenas invisibles gis nga kannaar yi nekk ci ñii ñu lay waxal nii parce que yii ay kannaar la mais kannaar loo xam ne nag bët du si tege moom caabi yi nga xam ni kannaar yi tëju te bët di si tege caabi yooyu la ko yàlla dénk il le rappelle moom da lay di fàttali di wax ak gaañi que la vraie science ne se mesure pas en nombre de livres lus da leen di xamal ni que xam-xam dëgg-dëgg nekkul ci bëri téere mais xam-xam fan la nekk dëgg-dëgg en la qualité du cœur et la noblesse des comportements da lay wax ni que xol bi nga war a sonnee xol bi nga war a sonnee ak sonnee jikko yu tedd yu kawe ndaxte ñaar yooyu moo yor l'islam ak tamit moo yore spiritualité maanaam yoonu yàlla xol yonent bi nee na benn lumbu yàpp ngi ci nit bu baaxee yëpp baax su bonee yëpp bon ala wahiyal qalb loolu mooy xol ak tamit jikko makaarimal axlaq yu kawe nag yonent bi nee na innama bu'ithtu li utammima makaarimal axlaq yonent bi nee na yónni wuñ ma ludul ngir ma ñëw mottali jikko yi gën a kawe gis nga jikko yu kawe yi yonent bi foo la leen fekk moom foo la déparé di yéeg te looloo ko indi il leur fait comprendre kon borom xam-xam yi moom sang bi da leen di xamloo ni que maîtriser le nahwu xam nahwu grammaire arabe baax na c'est bien mais que c'est comme maîtriser des équations day mel ni rek benn mathématicien boo xam ne moom mun na résoudre équation boo ko jox mu toj ko premier degré troisième degré polynomial ak loolu la neex équation boo loo ko dugal mu toj yaa ngi dégg mu ne la day mel ni rek ku mokkal la équation waaye nag sans jamais comprendre le sens profond des nombres te xamoo nombre yi li ñuy dox dëggataan da ngay gis équation nii rek waaye xamoo ne équation yi mun nañ ko jëfandikoo feneen ak mun na liggéey leneen te xamoo dëgg équation bi li muy dox mu ne et qu'au final l'âme humaine a besoin de lumière pas seulement de théorie te da leen di xamal tamit ni que ndikati nit ki sa ruux bi li mu soxla mooy leer la soxla naan ci leer ba fees dell pour jëm fan xadaratu rabb jege ci yàlla suñu borom loolu leer moo ko def boo xam ne xol bi mooy jëf pas seulement de théorie nekkul rek ay blabla téere yi rek wax déedéet sang bi Jóob c'est un homme qui analyse son époque avec une précision chirurgicale ñu ne sang bi Jóob dafay settantal jamono ji settantal boo xam ne nag nu mu ko mënee day mel ni chirurgien bu tiim opération bu mu war a def gis nga chirurgien ni muy aayee ni muy nekkee précis exact endroit fi mu war a laal veine bi mu war a laal sang bi Jóob noonu lay xoolee jamono ji à croire da ngay foog ni sax moom sang bi qu'il possède sa propre transformée de Fourier spirituelle transformée de Fourier dafa am benn savant tubaab bu mag français bu tudd Joseph Fourier mathématicien la woon physicien la woon dafa indi benn affaire bu yéeme ci biir xam-xam maanaam dafa jël moom problème physique yi mathématique la koy résoudre par exemple lan da ngay gis ci physique
su ma nee physique nag pour ñu mun koo comprendre tey mu mel ni musique wala imagerie médicale gis nga de wala même si sax si maanaam ci industrie lépp loo xam ne day laal ay day am ay onde wala ay fonction yu compliqué Fourier la def dafa génn maanaam dafa créer benn méthode boo xam ne day fekk fonction yu compliqué yoo xam ne am na ay affaires yu lëmasoo si biir kenn xamul lu muy dox wala nga gis benn son wala benn musique wala benn imagerie médicale boo xam ni comprendre ñu ko bu baax suñu bëggee comprendre yii maanaam yi nekk si biir onde yi te jaxasoo foofu noonu dañuy jëlee transformé de Fourier moom la ñu jël ñu dugal ko si biir loolu maanaam problème bu compliqué bi transformé de Fourier day jël tas ko ak ay problème yu ndaw def ko problème bu nganda lay jël mu tas ko def ko problème yu ndaw problème bu nekk mu faj ko problème bu nekk mu réglé ko sang bi Jóob noonu la mel gis nga xolu nit si biir du mu maanaam nekkee fonction bu garaaw bu jaxasoo bu rëbëjoo sang bi dafay transformé de Fourier boppam transformé de Fourier nag bu ñëwee bu détecté problème bi day amaat lan inverse maanaam transformé Fourier ci beneen sens bi lay def pour résoudre léegi nag problème bi sang bi Jóob bu ñëwee da lay dóoral diagnostic ne la jàkk jëflanteeg yow xam yow sa xol bi yi làqatu si biir rëy kiñaan yaakaar ni yaa gën ñëpp caay-caay yi nga nekkee gis ko moom transformé de Fourier lay use xam yi làqatu si biir yi nga xam ne nit ñi duñ ko gis nii ci biti bu ko xamee mu dóoral la nag léegi transformé de Fourier bi nga xam ni moom la koy fajee waaye nag moom bu spirituel la il sait capter les vibrations cachées des cœurs yi nga xam ne yi nee naa mu ngi làqatu si biir xol yi détecter les fréquences de maladies intérieures xam nga onde day am ay fréquence moom fréquence yi nga xam ne moo nekk ay feebaru biir yi si biir moom lay détecter ak transformé de Fourier mu koy job di la ko fajal médecin wu xol la médecin wu feebar yi xol la chez les plus égarés ñi nga xam ne ñoo gën a réussi ñiy réer nekk ci caay-caay yi bànneexu bakkan yi sàngar yeem ñàkk julli yeeg yi nga xam ne daal jamono ju indi na ko te réeral nañu bëri sànq nañu bëri depuis ñooñu mu ne chez les plus égarés comme chez les plus assidus à l'adoration ba nga xam ne ñoo dàq jaamu yàlla te ndeysaan am na ñoo xam ni ñu ngi si jaamu yàlla di ko dawal bu baax waaye am na lu leen réere si wàllu makaarimal axlaaq jikko yu tedd yi nga xam ne moom la ñuy royee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne il comprend ce qui bloque réellement l'élévation spirituelle sang bi Jóob day xam exactement lu tax nit kii nii nit ku mel nii wala diw nii wala nit koo mën a doon boo ñëwee foo amee foo bloqué ci yoonu yàlla day xam exactement lii la bloqué fan la bàyyeekoo même chez ceux qui croient bien faire parce que nit ki tant que amoo ku la dimbali ci wàllu yàlla loo daw loo jaamu yàlla dina am yoo xam ne ay sew-sew dina am yoo xam ne ci wàllu yéeg ci wàllu yàlla ci jikko yu kawe dina am lu la réere si ay teggin sa diggante ak yàlla parce que mënoo xamal sa bopp foog nga def rek ni saxaaba yi defoon ñëw jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu leen di waxal yoo xam ne ñoom duñ ko xam ci seen bopp te waxuma la nag tari leen téere waxuma la waxal leen ay alquran yi loolu leneen la mu ngi ci ginnaaw loo xam ni ko yàlla di xamal la wattaqullaha wa yuallimukumullah son intelligence ne s'arrête pas aux religieux moom sang bi Jóob nag li yéeme ci mbiram du rek nga ñëw diine rek la lay waxal parle-lui de géopolitique cay juumal ba dugg ak moom ci géopolitique il te déconstruit en quelques phrases les enjeux du conflit israélo-palestinien avec une clarté impressionnante moom sang bi Jóob tey boo duggoon di wax ak moom ci géopolitique ba ngeen laal par exemple benn exemple la lu mel ni Israël Palestine li fa xew nii dala koy faram-fàcceel yéegalaat la ci ginnaaw defal la genèse histoire bi wàccal la enjeu yaa ngi di contemporain yi mu wax la lu si nekk ramification yi am ak yeneen dëkk yoo xam ni mosoo ko xalaat ak yi nekk ci suuf yi ngi gars yi ko ruumadaat te du yéeg ci kaw ci média yi parle-lui d'économie waxal ak moom économie wala finance il te donne des conseils si limpides que tu voudrais l'avoir comme conseiller personnel en investissement soo nekkee investisseur bu sang bi Jóob waxee yow da nga naan mais kii dafa war a ñëw liggéeyandoo ak man da nga naan mais kii li moo xam dafa war parce que da ngay nekk multidimensionnel boo xóotee nii ci leer yi ngay dugg ci alquran dënn gi fees dell di génnee ci dégg alquran loo xam ni boo koy dégg di yuuxu dégg ci waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loo xam ni boo ko déggee da nga yaakaar ni est-ce que nit ñi mus nañ dégg wax yonent bi kon est-ce que nit ñi mus nañ dégg alquran mais loolu nag yàlla moo koy def si nit
sur le terrain du comportement makarim al akhlaq moom nag ci léegi nag li ñu gën a soxla ci nit ci jullit mooy makarim al akhlaq yi jikko yu tedd yi sa science est d'un autre niveau sang bi jóg niveau beneen la là où beaucoup restent à l'ère d'internet gis nga comme internet bu ñu waaj a xew nit ñi fi nekkoon tàppe dem dugg xool site bi découvrir en internet ñëw ndeysaan nit ñi ñoom foofu la ñam maanaam ci domaine bi domaine jikko yu kawe yu tedd yi nit ñi ñu ngi ñam fan internet bu mu soog a ñëw lui est déjà au niveau du deep learning moom sang bi jóg fu mu nekk mu ngi ci niveau deep learning mooy lan mooy tey intelligence artificielle bi ñuy dégg côté daanaka bi si gën a xóot mun nañ ko woowee noonu waaw parce que da ngay am par ay couche la bi si gën a xóot nag mooy dem ba dugg ci deep learning bi ñun foofu la nekk moom boobu foofu la nekk nit ñi ñu ngi nekk ci internet la ilaha illallah ñu ne nag léegi ba tey moom sang bi Jóob ce qui rend tout cela extraordinaire li nga xam ne nag léegi moo tax mbir mi yéeme ba yéeme c'est une subtilité incroyable qu'il tient bokk du nom divin Latif ñu ne sang bi Jóob ay mbiram bokk na si li si gën a yéeme sew bi nga xam ni xelam bi sew bi am na ko maanaam li ñu naan subtilité incroyable sew boo xam ne kenn xamul lu mu doon te sew boobu mu ngi leer yooyu mu ngi koy naanee ci turu yàlla bu ñuy woowee Latif nga Latif dina firi yàlla koo xam ni ku baax la dina firi koo xam ni tamit ku sew la koo xam ni ku sew la si analyse ku sew la si ay jëfam subtil fi muy dugal ay mbir doo comprendre doo xam ses paroles ses gestes même ses silences loolu yëpp daf si sew ont un impact doux mais puissant dafa teey waaye noonu la waxam jëfam ak tekkam bëree doole chacun reçoit ce dont il a besoin ku nekk nag ku jëflante ak moom li nga soxla rek moom la lay passe à sa mesure chacun donc ce dont il a besoin à sa mesure comme si dafa mel ni une intelligence invisible adaptait le message à la profondeur de l'âme mu mel ni yow waxam ji moom ku nekk rek boo ñëwee li sa ruux bi soxla waxam ji foofu la koy daaj exactement sang bu Jóob est un alchimiste spirituel sang bu Jóob nee nañ lan la alchimiste la nag ci wàllu yoonu yàlla la mooy alchimiste moo xam ne mooy koo xam ne day fekk përëm defaat ko mu nekk or Allah lui a donné ce secret d'élever et transformer les cœurs vers la hadratul ilahiyya yàlla jox na ko secret boo xam ne day tëggaat xol yi pour jubal leen jublu fan xadara yàlla hadratul ilahiyya moom la ñu woowee présence divine wala xadara nabawiya wala xadara yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom la ñu woowee présence prophétique wala xadaratu tijaniya bu Seydi Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu taala anhu à son contact booy jëflante ak sang bi Jóob même ceux qui pensaient avoir déjà beaucoup avancé découvrent des trésors insoupçonnés sang bi Jóob boo jëflante ak moom même boo yaakaaroon ni egg nga planète Mars boo dajeeg moom di nga jàng di nga xam loo xam ni musu woon xalaat ni am na ci lan de sagesse ci ay hikma et de beauté intérieure ak fexe ba sax biir bi rafet mu tëggaat ko le connaître c'est une chance immense xam ko rek chance bu ngand la peu importe ton niveau bépp yaa xam sa niveau nu mu mën toll que tu sois débutant dans la foi ou avancé même booy soog a tàmbali ci yoonu yàlla wala nga sore ci lool tu trouveras chez lui ce nectar précieux di nga fekk ci sang bu Jóob yaa ngi dégg de li ñu woowe nectar nag xaw ma ne lañ koy mën a woo ci wolof mooy daal mbir moo xam ni mbir mu kawe mbir la mbir mu xóot mu sori lool yaa ngi dégg te baax maanaam trésor ce sauvetage discret mais puissant sang bu Jóob texee la boo xam ni bu am doole waaye nag barigo bu fees la xam nga discret mais puissant mooy barigo bu fees dell xam nga barigo bu vide ci tali bi xor ndang waaye barigo bu fees boo ko tegee ci tali bi day rouler doo dégg waaye fees dell la def loolu mooy discret mais puissant qui te fera avancer boo xam ni yow bu la fekkee ci yoon bi rek fiw da ngay avancer son enseignement agit comme un algorithme céleste njàngaleem dafa mel ni benn algorithme la xam nga algorithme moom day teg rek benn ay suite d'instruction la nii ngay def soo paree lii soo paree moom waxam noonu la mel njàngaleem noonu lay def waaye nag algorithme boo xam ne nag pays yàlla bi la amal affaire chaque mot bépp kaddu chaque conseil bépp nasiha bu mu la defal
est calibré boo xam daa mel ni dafa tollook yow pile poil pour t'amener exactement là où ton âme doit aller pour yóbbu sa ruux bi ci yéeg fi mu war a yéeg ci yoonu yàlla. ñu ne nag léegi en ces temps suñu jamono jii nga xam ni où les ténèbres se répandent lëndëm yi dañoo tasaaroo bu baax massivement bu baax a baax sous des formes multiples franc-maçonnerie caaxaan yi LGBT yi suñu doom yi nga xam ni tey wóorul kenn xamul lan lañ mën a dajal ci réseaux sociaux yi ni kan lañ mën a seetaan kan lañu mën a topp kan mooy seen fan kan mooy nekk seen influenceur yaa ngi dégg lan lañ leen di wax ci école yi mbedd yi kan lañ ci xamanteel yaa ngi dégg internet bi tasaaroo lu nekk pas-pas yi nga xam ni ñu ngi tasaaroo nag ci àdduna bi di dem di ñëw di xeex ak doomu julli ñi pour yàq seen pas-pas yi yaa ngi dégg franc-maçonnerie yi li ñuy système maanaam méthode yi ñuy déplacé yooyu ñuy déployé système yi ñuy teg yooyu noonu jamono ji li ko maanaam biir ak biti yi nga xam ne sax tudduma ko fi yooyu noonu yëpp sang bi Diop est un phare lumineux sang bi Diop maa daanaka poto lampe bu leer naññ la un sauvetage sur lequel Allah a déposé la compréhension suffisante et nécessaire pour cheminer droit et fort. yàlla dafa samp si moom dafa roox si moom sang bi yëpp dégg-dégg bi nga xam ni moo war ak bi doy sëkk pour mun a dox ci jamono ji te doo sànku oh toi nag léegi cher frère musulman kii lii c'est lii yow mii sama mbokk jullit jigéen wala góor yaa xam koo doon mag ndaw xale ouvre ton cœur ubbil sa xol bi tends l'oreille tàllalal sa nopp bi bu baax a baax Allah t'offre à travers cet homme ci góoru yàlla bi ñuy tudd lan la yàlla defal ci moom la clé du changement que tu cherches depuis si longtemps fekkee da nga bëgg a changer da nga bëgg a texe da nga bëgg a transformer sa bopp demal seeti kilifa gi di sang bi Diop wa sallallahu wa sallama ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin